jaajëfal leen bu baax yéen ñi safoo site internet bi di suñu live TV ginnaaw nag bi juge bi nag sàkk woon rek ñu daal di jëlaat mbir mi attewaat ko foofu ca tribunal grande instance bu Ziguinchor moom mi nga xamante ne rek moom moo joxe boobulee dogal mbir mu nu mel nag keex waral kii di Amadou Ba yëkkati ay kàddu moom mi nga xamante ne nag responsable bu mag la ci parti bi di Pastef la mu daal di xam ne moo di nag musul gis mbir mu nu mel bu mu juddoo ba tey nag bu fekkee nag dañoo basé wu rek ci affaire civile waaye ci affaire criminel sax la ko mën a tudde ndax renvoi bi nga xamante ne rek dàq nañ koo defaat beneen atte nekkul benn yoon loo xamante ne rek code électoral daal dina koy wax amul fenn ci yoon foo xamante ne rek daal dinañ koy bind mu ngay fàttali nag bu baax en matière administrative bu dee recours bi moom dafa am ay jiixi jaaxa mën nañoo jàpp ne rek renvoi bi nga xam ne def nañ ko ca tribunal grande instance bu Dakar dafay violer ba noppi li nga xamante ne nag moom mooy justice bi ba tey rek la mu daal di xamle bu fekkee ne affaire Karim Wade ak cour suprême bi dafa obligé woon ngir ñu attewaat ko mbir mu nu mel nag dafay mel ni rek décision bi nga xamante ne moom moo tukkee ci tribunal grande instance bu Ziguinchor jamono ji nag li nga xamante ne nag moom mooy parrainage yi sax ñu ngi koy waaj tëjal naka la ñuy def rek ba daal di koy attewaat moom nag la mu daal di xamle ping pong bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def justice du Sénégal war nañ koo bàyyi te bàyyi nag li nga xamante ne rek moom mooy rigueur code électoral mu doxee ko bu ñu bañee rek li nga xamante ne nag moom mooy ñaawteef ci dëkk bi moom nag la mu daal di xam ne mooy tribunal instance nag jamono ji ordonnance bi nga xamante ne rek moom la doon sàkku dañ koo daal di caché di kaddu yi kii di Amadou Ba du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci